waa Italie yëg ngeen xew-xew bu neex bii Rayo dikk na ak xéewal yu amul fenn Rayo mooy 4e opérateur de téléphonie fii ci Sénégal basé wu ca Matam ñu taxawal ko depuis 2015 service su Rayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna foo nekk mën nga wut abonnement surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie soo bëggee xéwalu ci bànneexu Rayo da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport nga daal di am ci saasi application Rayo ak numéro téléphone bu bees tàq li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote 1 heure de temps Sénégal 5 euros mën ngaa am ba 40 minutes de communication yokk si nag 15 jours yu nekk waa Rayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal su fekkee da nga bëgg liggéey ak Rayo nag te doon revendeur di jaay crédit wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo directeur marketing fii ci Italie ci 33 94 63 45 73 33 94 63 45 73 yow mii nekk Italie dawal gaaw wuti sa abonnement Rayo ngir bànneexu ci xéwal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi safoo seen chaîne bi Xam Sam Réew TV dellu siwaat naa ci yoonu géej gi ginnaaw bu ma leen nuyoo ziyaare leen yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci koppaango yi ak sa njañse yi fas yéene ñëw ak yéen ci fukkeelu pàcc bi di 10e épisode ñëwoon naa ak yéen ci juróom-ñeenteelu pàcc bi 9e épisode bi doon leen gaaral di leen nettali rapport bi nga xamante ni bii kilifa googu yilifoon Ndar muy l'administrateur de Saint-Louis Leclerc rapport bi mu bindoon ngir jébbal ko gouverneur Moutet di ko nettali yónnee bi mu ko yónni woon Mbacké Bari ngir mu jëli woon sëriñ bi kon ci fukkeelu pàcc bi ci la rapport bi di jeexe maa ngi tàgg woon ak yéen ci bu muy wax ni natt ngoom ba nekk Matam xamal na ko ni man yëg naa ni Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi waaj soo nawet bi wàccee maanaam bu ñu farmankoo dana woote jihaad ngir dal ci sunu kaw ñëwoon naa ak yéen itam te ba mu koy wax ni Ahmadou Bamba taalibeem yi muy yabal ngir ñu di ko campagnal ngir bëgg ay nit dugg ci yoon wi ko dale Ñooro ba Bakel ak Ndar te Ndar ko nga xamante ni jëwri jëm ji fi nekk mooy Ibrahima Fall muy maam Cheikh Ibrahima Fall ca la ko doon waxi la fi jaaroon ci Faidherbe ba ñëwoon naa ak yéen ba mu koy wax naan ko buur ba Jolof jébbalu na ci sëriñ bi ba fa ma doon jeexale ba mu ko doon wax mbiri sëñ Adama Gueye bi mu ko doon wax naan ko moo njëkk a doon ab taalibeem
ak àndandooy Lat Joor yi nga xamante ni bii nee na ko ñoom ñëpp léegi ñoo wër Cheikh Ahmadou Bamba doon na ko wax ni ko dañoo dem ba di ko jiiñ ni Mahdi la mu ni nag moom Ahmadou Bamba ni ko taalibeem yi nungule tax na su ne jóg leen dal ci tubaab bi rek ñu jóg dal ci sunu kaw kon nag cedd yooyu waroon Lat Joor ak taalibeem yu ëppal yu nga xam ne dañoo fanatique te ñoom taalibe yooyu xutba yi sëñ bi def mu jëm ci mbirum jihaad dañ koy déglu mu ni ko gouverneur yow sax ci sa bopp war ngaa mën a natt rek xool mouvement boobu taalibe yi Cheikh Ahmadou Bamba yi ni ñu toll te moom Cheikh Ahmadou Bamba bu fett su woon rek ñoom taalibeem yooyu ñu jóg dal ci sunu kaw waaye nag heureusement yàlla baax na ba nawet bi du waxtu xeex mu ni nag nawet bi du waxtu xeex waaye yaakaar nañu ni bu ñuy far màngu rek li sëriñ bi di nëbb dana feeñ te mooy song mi mënu bëgg song li ma lay wax nag kilifa yi sunu kilifa yi nu fal ñu nekk Kajoor ak Njàmbur ak Ngiig ak Mérina Ngen ba Waalo li may wax xam nañu ko kon yow gouverneur lenn rekk laa lay ñaan mooy Ahmadou Bamba mi laa bëgg nga déporté ko génne ko réew mi yóbbu ko Gabon moo tax may wax ni lu jiitu conseil privé bu 5 septembre ki njëkk a génne ci aw làmmiñam bind ko ci xalimaam ci ni sëriñ bi nañu ko yóbbu Gabon mooy l'administrateur de Saint-Louis Leclerc ci rapport bi mu def ci le 15 août nga xamante ni door naa ko génn ba fi muy waaj a jeexe ay duural ay tuuma ay wax yoo xamante ni bii amul bopp amul geen waaye lépp rek mooy fexe féewale sëriñ bi ak kilifa gi nga xamante ni bii mooy commandant bu Ndar di Leclerc ba muy waaj a jeexal nag ci la sàkku ci gouverneur ni ko daal lii daal lenn rek moo koy saafara mooy Ahmadou Bamba ñu génne ko réew mi yóbbu ko Gabon dongaam yi fi nekk taalibeem yi nu gurgur leen dajale leen seet chef yi nga xamante ni bii ay nit ñu ñuul lañ te nun noo leen fal nu jël leen dénk leen taalibe Ahmadou Bamba yi nu jël leen dénk leen chef yooyu ginnaaw ba nu yóbboo seen sëriñ bii di Ahmadou Bamba Gabon nañ jàpp taalibeem yépp
interne leen maanaam daje leen gurgur leen jox leen kenn ci sunu chef yi nga xamante ni ñoo nu gën a déggal wala ñu tànn ñi ci gën a dëgër bopp nu dénk leen sunu chef yi ñeneen yi des nag ñu bàyyi buur njàmbur mu xalaat ci moom nan la leen di sàkkale pexe man nag ku la wekk laa yow monsieur le gouverneur doon sab liggéeyaa kon boobu liggéey la dama ci am mbégte signé Leclerc kon rapport bi mu def le 15 août ginnaaw bi mu jël see sëriñ bi ba ñu egg Ndar rapport bi moo nekk noonu mbokk yi ci biir rapport bi dafay mel ni ñoom tubaab yi am réew la ñuy waajal ngir song ko ndax Leclerc li mu fi tudd ci ay soldats yooyu natt ngoom yi nekk Thiès ak Ndakaaru jox nañ ko ko gardes régionaux yi nga xamante ni bii Ndar la leen jële gawar gi nga xamante ni bii Barak ca Waalo moo ko yónnee te loolu lépp jenn jëmm rekk moo tax ñu waajal xare boobu muy sëriñ bi te ci biir rapport bi day déggoo mu wax ni sëriñ bi danoo def nangam walla nangam ba mu war a jar ñu génni ko am réewam yóbbu ko Gabon xanaa ay tuuma ay gaal yu def ay ngànnaay bi mu yëgee ni maa ngi ci diggu Jolof yi mu rawale gaal yi yóbbu ko Touba ak ay wax yoo xamante ni bii gone gu ndaw sax bu ko déggee dana xam ni wax jooju du waxi dara lu may waxi noon kon li ma leen waxoon ni bayitu sëñ Moussa Ka woowe mu waxoon ni saytaane dem ruuxale ko nasaraan na leen jihaad lay fexe fi Soodaan waaye ci biir rapport bi di nga ci jàngee ni tubaab yi ragaloon nañu Serigne Touba lool ndax ñi jiitu woon Serigne bi te doon xeexal lislaam doonoon ay bañkat muy li tubaab yi wax ay résistant nga xamante ni dañoo yoroon ay ngànnaay jàmmaarloo ak tubaab yi di faat ci ñoom ñuy faat ci tubaab yi bu dee ci ceddo yi muy dammeel yi ak teeñ yi nga xamante ni bii ñoom itam ay ngànnaay lañu yoroon di reyal tubaab bi di leen reyal waaye ki nga xamante ni bii xalimaam gi la yor ak téere bi ak kurusam gi ragal bi nga xamante ni bii tubaab bi ragal nañ ko ragalewuñ ni ña nga xamante ni bii ay ngànnaay lañ yoroon di jàmmarloo ak ñoom ndax ci rapport bi doo dégg mukk luñ ni Cheikh Ahmadou Bamba def na ko ba ñu war ko topp waaye nag loolee Serigne Moussa Ka wax ni keroog la yàlla ubbi seen xol ya def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel ya loola mooy li nekk tubaab yi ragal nañu Serigne Touba Serigne bi bu fettasu woon rek tubaab yëpp dee waaye moom loolu taxu ko woon a jóg ndax dégg ngeen ba mu bàyyi ko Kokki
ba ñëw yendu Louga keroog la yendu Louga réew ma naa ko tee ngaa fetal jihaad mu naa banaa ko sëriñ bi yorul ngànnaay duural yi ñu ko duural ni ay arme la yor Mbàkke Baari nit ñu ñuul yi nga xam ne tubaab ñoo leen takkaloon ndombay tànk dégg ngeen ci biir rapport bi tuuma yi ñuy tuumal sëriñ bi te loolu dara nekku ci dara amu ci la ma waxoon ca pàcc bu njëkk ba tubaab yi ñëw nañu ngir not nu jël ay nit ñu ñuul takkal leen ndombay tànk sëriñ bi woote xol yi nungul ko di ko fekki di ko jox addiya te laaju leen ko ñoom lempo bi ñuy fayu dañuy am jafe-jafe ngir nit ñi fay ko fiiraange googee tax ñu ni tubaab yi bu ngeen fi jëlewul Ahmadou Bamba li ngeen bëgg du ngeen ko am ba tax tuuma yépp ñu fekk jullitub yàlla boo xamante ni bii ci jaamu yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la nekkoon ñu jël tuuma ji teg ko ba li ngeen dégg ci ay soldaar ñu waajal ko mel ni dañuy songi am réew te Mbàkke Bari rek moo leen tax a jóg jenn jëmm rek moo leen tax a jóg muy ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba waaye nag loolu mooy sababu zahir bi ndax moo ko jaayante woon ca jàkkay Daaru Xuddus yi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ko danañu la gase ak say noon te it fii nga toll xemmem lii am nañu fa toll woon ñooñ bañ ca tàbbee bu ñu leen jàppalewul woon dañuy yàqu waaye wallahi la ma waxoon sallallahu alayhi wa sallam ni ko man de dama bindul ruugi ba xam lu mu attan waaye lu ruugi attan rek sama jom dékku na ko kon sëriñ bi loolee mu waxoon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu ruugi attan rek sama jom dékku na ko foofee ca la taxaw mosul leen ni leen fu ngeen may yóbbu mosul leen a wax ni leen kañ ngeen may delloo ñu tàqale ko ak njabootam ak taalibeem ci ak tooñeel dinaa ci ñëw ndax dinañu egsi ci rapport bi nga xamante ni bii le directeur des affaires politiques Merlin moo ko def te le 5 septembre ñu woo ko ca bureau ba mu jàng ko ca biir rapport ba ma ngay wax ni Cheikh Ahmadou Bamba toppunu ko dara waaye nag li gën a wóor mooy nan ko génn réew mi loolu kenn mësu koo gis kon daan ne koo xamante ni bii tooñu la nga ni amuñu luñ koy toppee waaye nan koo tëj loolu moom la tubaab bi jëfandikoo ak sëriñ bi moo tax bu ñuy wax ay affaire droit de l'homme ak yelleefi doomu aadama ñoom français yi day mësuñoo wekk loolu mësuñoo respecté loolu kon Leclerc ñëw na jël si sëriñ bi mu egsee bind na wax yoon wi ni mu demee léegi nag sëriñ bi mu ngi Ndar def na Ndar weer ak juróom-ñaari fan waxoon naa leen ni gouverneur convoqué woon na sëriñ si nekk ci AOF muy Mali sëriñu su Mali si sos Mauritanie Côte d'Ivoire Guinée Conakry Haute-Volta bi nga xamante ni bii mooy Burkina Faso léegi Dahomey yi nga xamante ni bii mooy Bénin léegi ak Côte d'Ivoire kilifa yi diine yooyu mu convoqué woon ñu ñëw te mu di leen léegi sunu loi yi di laïcité ñu jële ko tugal indi ko da ngeen koy signé wax ni ànd ngeen ci te ñu wax ni duñu ko signé mu ni leen kon ma boole leen ak gaynde yu xiif yi nekk ci jardin d'essai ñoom sëriñ sa ñu ni nan ko signé ndax buñ ko signé wul danoo xaru te yàlla xam na ni buñ ko signé sunu borom xam na ni gëmunu loolu waaye buñ ko deful ñu boole no gaynde yi dañoo xaru ba ñu signé ñu bàyyi leen ñu ñibbi kon sëriñ bi mu egsee Ndar la ñu ko njëkk a wax mooy ñi la fi jiitu woon de am na nuñ leen gaaraloon ñoom ba ñu xaatim ko signé ko kon dañoo bëgg yow it nga signé ni ànd nga ci foofu toujours damay wax ni damay dégg ay waxkat yu bari naan sëriñ bi bureau ba ca Ndar dafa signé xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad may wax ni sëriñ bi signéwul ndax
sëriñ bi signé na mooy sëriñ bi nungu na lañ ko doon teg sëriñ bi ba ñu ko gaaralee loi yooyu sëriñ bi daf leen a xamal ni moom day du signé gouverneur Mouté ni ko boo signéwul am naa fi gaynde yu xiif ma boole la gaynde yi sëñ bi ni ko bisimilah sëñ Moussa Ka moo nee na bisub keroog lañ ko génnee foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boobu fa ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba sëriñ bi gendarme bi ko doon indi ci kaaf gi gaynde gi nekk nee na bi mu ñëwee ba ci buntu kaaf gi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ni taxawal ba ma dugg ci biir ba noppi ngay doog a dugg sëriñ bi taxaw ñu yaakaar ni dafa tiit wala dafa ragal te fekk na booba sallallahu alayhi wa sallam la jot ndigalam loolu moo tax bañ ko dugalee ca kaaf ga nga xamante ni gaynde nga fa ba ñu ñëwee dañoo seen gaynde ga mu goor mel ni xarum yar mu nekk ci wetu ke ko doon yar kon nattu yi li tubaab yi wax épreuve yi foofee la tàmbalee ca Ndar mu def fa ndax ma nga fa egsi lundi le 12 fukki fan ak ñaar ci weeru août bàyyi ko fa fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre bisu alxames ngir dem Ndakaaru ajjuma gaaw lañ ko dugal loolu yëpp dinaa ci dellu siwaat kon fukkeelu pàcc bi di 10e épisode bi liñ ñu joxoon ci waxtu jeex na dama leen di jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak benn muy 11e épisode bi di leen sant di leen gërëm te di leen wax ni ànd leen ak noonu rek wallahi fu sëriñ bi jaaroon ba Gabon li fekk màggal ga dana leen indi lépp maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV di aimer vidéo yi maanaam di ko bëgg ak di ko partager maanaam di ko tasaare kon mbokk yi xaar leen ma ci fukkeelu pàcc bi ak benn maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf waa Italie yëg ngeen xew-xew bu neex bii Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn Xayo mooy 4e opérateur de téléphonie fii ci Sénégal basé wu ca Matam ñu taxawal ko depuis 2015 service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna foo nekk mën nga wut abonnement surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees dàq li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga wuti 1 heure de temps Sénégal 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex mën nga jokkoo ak Hassan Xayo directeur marketing fii ci Italie ci 33 94 63 45 73 33 94 63 45 73 yow mii nekk Italie dawal kaa wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéwal Andan ka